amoon téeméeri at ak benn Serigne Saliou Touré nag ràññee woon nañ ko lool ci tariixa murit ndax nag Serigne Saliou Touré moo nekkoon représentant wu xalif général des mourides ci diwaanu Thiès man ka nekkoon nag depuis atum 1974 moo tax ñu bëgg a xam lan moo làq woon ci diggante Serigne Saliou Touré ak njabootu Serigne Touba. ngeen doon sàpp rek ci fàttali bi nga xamante yéen koy fàttaliku Serigne Saliou Touré ci bis bi nga xamante ni ci la wuy jee suñu borom fekki Serigne Touba ci dëkkam bu tedd bi Serigne bi nag mi ngi gane àddina 1934 kon le 2023 16 septembre 2023 ci lañ ko noppee gis suñuy bët ci zahir dundal gépp nag moom Serigne Saliou Touré da ko jébbaloon Serigne Touba ndax li tàmbalee ci xilaafu Cheikh Mouhamadou Fadil ba muy tàmbalee ci liggéey bi 1949 te bindoon bataaxal yi njabootu Serigne Touba gépp ku ci nekk mu sas la ci liggéeyu jumaa ji Serigne Saliou Mbacké leetar bi ko Serigne Fallou bindoo mu indi ko daal di ko fekk Serigne Saliou Touré ni ko Serigne Fallou moom ko sas ci liggéeyu jumaa ji muy 1 million yu ko Serigne Fallou sasoon nee na Serigne Saliou Mbacké génne fukki junni moom Serigne Saliou Touré moo ñu ko nettal bi jox ko ni ko nag kon na nga fexe sas lu noonu ci la Serigne Saliou Touré nag jël bataaxal boobu fépp fa mu ñu taalibu Serigne Saliou Mbacké maa nga fa mu ñëw ci yow ko joxe sa addiya nee na ba muy àgg Mbuur am na 2 millions ba sas boobu moo tey it Serigne Saliou Mbacké ni ko nañ ko yóbbu indi ko Serigne Fallou waaye na ci ànd ak Serigne Cheikh Diakhaté moom Serigne Amsatou Diakhaté kon Serigne Cheikh Diakhaté ak Serigne Saliou Touré ñoo yëti addiya Serigne Saliou Mbacké ji mu njëkk a jox Serigne Fallou ci liggéey bi màcc Serigne Saliou it amoon na woon ni kon na nga ma seere ëllëg ni sant naa Serigne Fallou ndax moom njëkk liggéeyoo ci liggéey Serigne Touba bi noonu mu àndoon ak Serigne Fallou taxawaay boobu ci liggéey jumaa ji noonu la amee taxawaay boobu ba 1980 ñu njabootu Serigne Touba gi dajaloo indi Serigne Saliou Touré fii ci Thiès mu nekkal fi Serigne Touba ci région Thiès ak li ko wër waaye ba Serigne Abdou Lahad wootee moom it liggéey jumaa ji 1987 noonee la dajale waa Thiès gépp ñu dajale yóbbu seen i addiya Serigne Abdou Lahad Mbacké ñi leen yéen waa Thiès de yéen a fi jiitu wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika humul muqarrabuun kon yéen a jiitu sant Serigne Saliou Touré noonu la ànd ak Serigne Abdou Khadre Mbacké noonu la ànd ak Serigne Saliou ndax ñëpp xam nañ ni ci Serigne Saliou la féeteel Serigne Saliou ak mbokk daa dox seen diggante ñoom ñaar muy mag ci moom ci wàllu néegu ndey wëlbati ko waat Serigne Moustapha moom Serigne Saliou ak soxna Waalo Mbacké soxna moom yi Serigne Saliou Touré wëlbati doon seen nijaay ndax soxna Mati Jaxate muy seen waajur moom Serigne Saliou Touré ñoo bokk benn waajur bu jigéen kon mu doon ak mbokk mu jaxasoo diggam ak Serigne Saliou Mbacké waaye mu jëlaat lépp doon ab taalibe fas yéene liggéey Serigne Touba ànd ak moom ci liggéey bi Thiès gi 1980 ba mu fi ñëwee ba 16 septembre 2023 Serigne Saliou Touré liggéey na fi ci l'islam loo xamante ni liggéey na yu mu loo xamante ni fii Thiès toll ci ak taalibe ab liggéey moo ko waral ndax laataa muy ñëw Thiès mbirum ci ak taalibe ba mu fi ñëwee ci la fi taal liggéey Serigne Touba boo xamante ni ñëpp tey ñi ngi ci xaj nañ ci ñëpp ñu ngi ciy ñiitu ñëpp ñu ngi ciy sakk di dem di ba samp fi daara joo xam ne daara alxuraan la moo ko dal fi ay téeméeri nit yoo xamante ni moo ko doon alxuraan jàng fi xam-xam ba tey di sos na ñooñee sos ay daara ci biir réew mi fu nekk ci biir réew mi ña fa sos ay daara di fa jàngale alxuraan di fa jàngale xam-xam Serigne Saliou Touré di dimbali ñëw di doole yi ànd ak ñëpp ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba diggante turóox yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal ak Touba muy relation boo xamante ni ci bëree bëri Serigne Saliou Touré moo ko ci doon ba ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Mountakha gi. jërëjëf Sidi Gadiaga nekk jëwriñ foofule ci kër Serigne Saliou Touré ba ca Thiès Pafara bu ñu waxee 74 nag boobu yàgg na jamono jooju Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo nekkoon xalif général des Mourides ba ni muy génnee àdduna moom Serigne Saliou Touré muy ab diir bu yàgg boo xoolee ca Thiès ñu ngi naan am na ay génération yu bëri yoo xam ne sax ci loxoom lañ jaar moo leen daanaka tette ci yoonu Mouride. mu nekkoon nit koo xam ne boo ko gisoon rek sopp ko ci reetaan wi. ci jëmm ji ak ci jiwaay bi nekkoon nitu diine àqan nekkoon tamit taalibe murit sëñ Saliou Touré yaakaar naa ne kenn umpalewu ko ci njaboot gi. dañuy wax tey 16 septembre 2023 mu daal di nag wuy ji borom ba mu wuy ji borom nga xam ne am mag daanaka jege woon na 90 ans. presque 89 ans. moom mi nga xam ne nag moom moo teewloon xalifa général des Mourides fu di nga xam ne moo nekk ci diwaanu Thiès yaa ngi koy wax jamono sëñ Abdou Lahad mu def fa liggéey bu am solo taxaw fa
samp fay daara jàngal fa ñu bëri ñu mokkal alxuraan te loolu ku ne mën na ko témoin ku tedd ki Serigne Saliou Mbacké ñëw dëggal ko gis nga ñoom ñaar ni ñu meloon mu nekkoon jaxasoo boo xam ne nit ñi bëggoon nañ ko lool ndax nag sëñ Saliou Souleye da nga dem yaakaar sax ndax ci njaboot gi la bokk Mbacké la ñu ci bëri buñ sa waxuloon Touré bi rek da nga naan ci lañ bokk ndax ni mu mel gannaaw juróomeelu xalif bi nag Serigne Saliou borom jamono moom mi nga xam ne daanaka ndaw ñëpp moom la ñu bëgg safoo ko ndax danoo yem ak moom jamono di juróomeelu xalif ñëw nag dëggal li nu mel mu def markam bu baax ci époque am ci li nga xam ne ci la nekk koo xam ne borom xam-xam bu mag la nekk tamit koo xam ne daal boo ko gisee rek gis sagesse bu bëree bëri ci moom ndax nag looloo taxoon ñëpp apprécier ko mu nekkoon nag très d'union ci diggante kër diine yu bëri ndax Thiès boo fa nekkee di nga ne Tiwaawoon mu ngi ci wet gi da nga dem ci kaw ay Njaasaan nga fa ñëpp nga fa waaye moom lépp la lëkkale woon lépp la bokkoon nekk koo xam ne ñëpp safoo woon nañ ko ci wàllu diine bi mu nekkoon foofu nag ca jàkko yu murit quartier Grand Thiès foofu nag la daal di tegoon def fi nga xam ne moo nekk jumtukaayam bu mag daal di fay dëkk moom mi nga xam ne mooy Serigne Saliou Touré moom daal génn àddunaam fii ci hôpital principal yaakaar naa ne Sénégal gi yëpp ñoo sënkamoon Sénégal gi yëpp jour boobu ñoo amoon lu leen métti lool ndax nitu diine koo xam ne fu mu nekk xalif général de Mouride jarul sax mu fay dem ndax mu ngi fa dem doxal bëgg-bëggu sëñ Touba ak taxawaayam li nga xam ne moom moo fa nekk kon nag jamono ji mën nañoo gis ne bu baax a baax moom Serigne Saliou Touré moomu daal mu ngi noonu gannaaw ba mu génn gane àdduna ci atum 34 génn nag 16 septembre 2023 mu daal di ñëw daal naka gis nañ ne koo xam ne Thiès moo nekk dëkk boo xam ne dëkk diine la dëkk solo yoon gis nga Cheikh Béthio fa la demoon ca Médinatul Salaam daal di fay sanc nekk fa ca Mbour ko lépp nekk ci diwaanu Thiès Tiwaawoon dëkku Seydi El Hadji Malick Sy bu mag boobu nga xam ne ba mu fa ñëwee fekk fa ay ceddoog lu ne mu defar fa ba teg fa tey koñ jàkka ba fa zawiya ba nekk mu def fa defar nit ñi jëf liñ ci diine ba nit ñi nag am taxawaay boo xam ne nekk na taxawaay bu am solo nga ñëw Njaasaan bala nga yegg Tiwaawoon Canaba Pire Njaasaan nga xam ne keroog lañ dem def gàmmuwaat bi am na foofu tamit këru diine bu mag a mag la li nga xam ne nekk na fa ay érudit mu nga fa nga ñëw Pire mu nga fa Ceneba mu nga fa ñi sant njëgeen tamit ñoom ñu nga fa Baye Fall ñu nga fa ku mel ne Serigne Saliou Touré nekkoon fa nag kon nii rek la mënoon de nekk koo xam ne day yaatal day boole day nekk koo xam ne day taxaw yaakaar naa un jour bi tey am na solo ndax nit ku baax nit ku am solo la ñu waxtaan nañ ci ñoom bat leen sikkeeg wax naan ci ñu bëree bëri ay faat yu bëri massacre yi amoon fële ci Liban yu bëri te mu nekk rubrique boo xam ne yaakaar naa am na solo soxna naata merci beaucoup Pape Fara Gningue ñu doon fàttaliku Serigne Saliou Touré moom mi ngi génn àddina 16 septembre 2023 ci kanam tuuti bu leen fàtte dinañ ànd ak Abdou Fatah Gueye vice-président Touba ca kanam président commission assainissement